Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Ni man dama leen aw ci yéen joy we begin dilay dina melni na mak me mo ñe fa dak ne xane lisa ñu la ni yow mi nga xam ni yow laa bëgg dundal say ma ñëwee si kër nga may tegal amitié yow ma ñu tànn ni yow rekk la yow mi nga xam ne yow laa bëgg a dundal say ma ñëwee seen kër du may tegal amitié yow mi ma mën ñu tànn ne yow rekk la kon yow mi xale bi
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.